danañ ñëw xëy na ci yeneen di waxtaan yoo xam ne danañ ci yégee xame ci ni ko yàlla yëkkatee ba yéegal màqaamam ci kaw waa ahlu badrin yooyee te loolu dara may ko lu may yitte ju kawe ndax doomu aadama mooy jëmm joo xam ne suñ borom daf koo defal disposition maanaam dafa am waajtaay istidaat waajtaay woo xam ne yàlla daf ko waajal moom nit nga xam ne népp nu nit bëgg a mel mën na ne mel fépp fu nit bëgg a àgg bu fekkee ne yitteem ju kawe may na ko rek mën na faa yegg Sëriñ Tuubaa nag xam gi mu xam ne fépp fu nit bëgg a yegg bu fekkee ne am na yitte ju kawe mën na faa yegg moo tax moom bi mu jógee ñëw fii bi muy ñëw ci àdduna fekk na ay waajuram nekkoon ci ay tariqa ndax sëñ Mor Anta Sali mi nga xam ne moo ko jaboote mi ngi nekkoon ci tariqatul xadriya am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi woon ci tariqa tijaan te ñoo ñëpp di ay kilifaam di ay kilifa diine di ay boromi xam-xam yoo xam ne dañoo jàng ba jeexal am aw lef nit yor ay daara yu mag réew mi nit ñëpp di mabbu ñeenti xibla yi fu nekk ay nit di fa jógee di ñëw ci seeni daara di fa jàng si waaye ànd ak loolu lépp Sëriñ Tuubaa gis-gisam ak bëtam weesu na loolu weesu na tënku ci tarixa weesu na bootu ci ginnaaw kenn moom dafa jàpp ne la góor yàlla yooyu liggéey ba am seen yëfi bopp ber seen yoon yi bopp am seen njaboot yi bopp moom dafa jàpp ne war naa liggéeyal yàlla ba am la ñu am waaye warta ñëw di wéeru ci seen kanam moo tax ku rëy yitte la moo tax mu ne Muhammad mooy sama leeru xol koo xam ne danaa leeroo ci moom waaye nag jël naa ahlu badrin def leen ñuy sama royuwaay def leen ñuy samay àndandoo damaa bëgg fépp fu ñu teggee seen tànk ma teg ko fa boo léegi lu ñu am ma mën koo am moo tax mu ne aataytu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal muxta kafaafan yaktafi nee naa day suñ borom daa feesal dell sama xol ak bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bëgg gi ma bëgg rasulullahi dara xajutu ci sama xol bëgg gi ma bëgg rasulullahi tax na mënatuma bëgg dara Sëriñ Tuubaa ci bëgg gi mu bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit bëgg na nit ba tàyyi waaye yëgul foofa nit bëgg na sëriñam ba tàyyi waaye yëgul foofa bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba yegg ci ñam wu saf suukar mënatoo koo ñam suukar sa saf ci yow ñam wu saf xorom mënatoo koo ñam mu saf xorom ci yow ndax ci njaareem day suukar attaaya ba yàgg mu jël bantu xat def ko ci biir warga wi ci biir baraada bi yëngal génne mu liddiku nga xam ne moom bu daa suukar lu mel ni café mbaa warga na muy xamee na saf na mooy day dugal bantu xat ci biir bu génnee bu amee jeexitu suukar mu xam ne li muy suukar saf na mag mi toogoon ci wetam mu ne ko diw mu ne ko mbàkki mu ne ko xanaa li may def day yéem na la mu ne ko aw mbàkki mu ne ko nun de dañoo sopp yonent yàlla Muhammad ba dara safatu ci ñun dara suukar safatu ci ñun cafkaam xorom safatu ci ñun cafkaam foofa nag nit bëgg na nit ba tàyyi waaye nit yëgagut foofa ci cofeel moo tax mu ne aataytu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal muxta kafaafan yaktafi nee na dañ maa mooñaaleel bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na biñ ma mooñaalee bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dama koo doyloo wa aktafi bi daaka la wax nee na damaa doyloo bëgg yonent bi ginnaaw bi ma bëggee rasulullahi ba noppi bëggatuma dara Cheikhul Khadim bi mu bëggee yonent bi ba noppi bëggatul dara ku dul moom nag mën nga ne bëgg naa yonent bi ba noppi bëgg dara ca wet ga waaye Sëriñ Tuubaa koo xam ne daa bëgg yonent yàlla Muhammad ba noppi bëggatul dara moo tax mu ne atiitu xubbal Mustafa wa aktafi dañ maa móolaaleel sopp yonent yàlla Mustafa waaye biñ ma ko móolaaleel ba noppi nag wa aktafi bi daaka man nag bëggatuma dara dama koo doyloo waaye nag nee na bi ma ko doyloo fal muxtaa kafaafan yaktafi nee na yàlla mi nga xam ne mooy maye moom mooy joxe nee na daf maa wax ne ma xaadimu rasul ma ne ko naam mu ne ma doyloo naa ci yow sopp gi nga sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolatuma ci yow dara doyloo naa rek sopp gi nga sopp ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fii kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu nee na yonent yàlla Moustapha nabiyunal Moustapha la wax sunu yonent bii nga xam ne mooy Moustapha te Moustapha mooy ki nga xam ne moom la ñu yàlla tànnal nee na xayrul waraa nga xam ne moom mooy gën ji mbindéef nee na xarit yi moom mooy sama xemmemteef moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nabiyunal Moustapha xayrul waraa xarit yi yonent yàlla Moustapha mi nga xam ne moo gën ci nit ñi nee na moom dong mooy sama xemmemteef ci kaw suuf bëgguma dara fii kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu nee na mbir mu mën a doon fa ci yonent bi toll rek laa ciy xool lu mu sopp ma sopp loola lu mu bañ ma bañ loola
man daal aw mag bëgg damaa jël sama bëgg tàbbal ko ci biir bëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël sama tànneef tàbbal ko ci biir tànneef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom Sëriñ Tuubaa bi muy lim sifaatu saadixil murit maanaam meloy dëggi murit daf caa tudd ñeenti melo rek yem ca waaye ñeenti melo yooye bi mu limee ñett ya ba mu ko ñeenteel dane wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari nee na dafa bokk ci melow murit saadiq mooy bu ànd ak sëriñam dafa war a jël ak tànneefam tàbbal ko ci biir tànneefuk sëriñam maanaam sëriñam warut di bëgg ba rek moom muy bëgg moom nag ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wasilaam ndax waxoon naa sànq ne wax na ne baana li kulli man lahu maxqulu anna wasilati huwa rasulu képp koo xam ne am nga xel rek xam nga ne man yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sama wasila ginnaaw mooy wasilaam nag te kenn ku ci nekk sa wasila da nga ko war a toppiin woo xam ne warut a bëgg ngay bëgg da ngaa war a jël sa bëgg tàbbal ko ci biir bëggam moo tax moom mu jël ak bëggam tàbbal ko ci biir bëgguk yonent yàlla Moustapha sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne nabiyunal Moustapha suñu yonent bi nga xam ne mooy yonent yàlla Moustapha xayrul wara tey gën ji mi def moom garadi moom rek mooy sama xéemam def fii kulli shay'in wa ma yabaw abaw mbir mu mën a doon rek la mu bëgg laa bëgg la mu bañ laa bañ lu mu bañ rek bañ naa loolu lu mu bëgg naa loolu bokk na ci sopp gi nga xam ne sopp na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xaddi jaxaltuha turaaba naalihi yaa laytani laxdani bi fadlihi nee na sama lex bi jël naa ko teg ko ci ron tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aka neexoon ma jamonoon teg moom rasulullahi buy dox may jël sama lex bii di ko lal lu tax mu tudd lex tudd tànk tudd loxo doomu aadama partie bi nga xam ne moo gën a foor ci moom mooy xar kanamam doomu aadama bañ na ko ba buy sujjootal yàlla li gën a foor ci jëmmam moom lay jël teg ko ci suuf ngir wan yàlla ne ko jël naa li ma gën a fonk ci sama jëmm jël naa li gën a foor ci sama jëmm muy sama xar kanam bi ma këpp ko ci suuf wan na dara màggul lu dul yow dara kawewul lu dul yow moo tax Sëriñ Tuubaa nag ne xaddi jaxaltuha turaaba nax lii neexoon na ma jamonoon teg moom buy dox ma jël sama lex bii di ko lalal mu di ca teg tànkam bu tedd boobee turaaba nax lii suufus dàllam woowee di tegu ci sama kaw tànk bi yaa laytani laxadani bi fadli mu ne aka neexoon yonent boobu geestu ba ci ngëneelam yu bari yooyu nga xam ne moom la ko yàlla defal tabaaraka taala kon loola cofeel mënu koo weesu Seexul Xadim ko sopp yonent yàlla Muhammad la ni mu ko soppe woon nit yëggu fa bokk na ci cofeel gi nga xam ne sopp na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sopp gi mu sopp rasulullahi far na ci xolam sopp ay njaboot ak i doom wala sopp ay xarit ak i àndandoo ndax ku dul Seexul Xadim rek bi nga soppee yàlla wala nga sopp yonent bi ba sallallahu alayhi wa sallam ba noppi am na loo sopp ca wet ga Sëriñ Tuubaa sopp yonent yàlla Muhammad ba cofeel ga baylatu ko dara maxat la wax maxat mooy far na maxat far na mahabbatiyal muxtaar sayidana sopp gi ma sopp muxtaar mii nga xam ne moom la yàlla tànn muy suñu sang nee na far na ci sama xol xubbil maxaani mënumaa bëgg ñu may denc wal ahliina wal walada bëgguma ay ñoñ bëggumay mbokk bëggumay doom loo xam ne nit war na koo bëgg ci àdduna rek muy am koom woo xam ne daf koy koomtoo Cheikhul Khadim noonu nee na fa bëgg googee war a nekk ci sama xol nee na foofa rasulullahi moo fa boofu fees fa del dara mënatu faa dugg moom yonent bi rek fees xolam amul leneen lu fees xolam moom Cheikhul Khadim googu bëgg kenn yëgu ko fa bokk na ci sopp gi mu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama deret loolu bu ko waxee rek mooy sama jëmm ak samay ñoñ ak samay doom jël naa ko ñu doon njotuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ nee njot nag mooy man daal sama jëmm nar a dal rasulullahi rek na leen dal na dal ci sama jëmm mbaa mu dal ci sama njaboot foofa yegg fa ci cofeel yóbbut dam mii la wax sama deret wa ahli sama ñooñ wa awlaadi fidaun lahu
samay ñooñ ak samay doom yëpp jël naa leen ñu doon njotug yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam habdan xadiman lahu muskaana lii sanada nee na man jaamu suñu borom laa waaye nag di liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi jël ko nag def ko wéeruwaay aw ma benn wéeruwaay ci kaw suuf bu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na mbokk ci cofeel gi nga xam ne sopp na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na adxaltu nafsi wa jamii ahli fii jay bi afdali warasil fadli nee na jël naa sama bopp adxaltu la wax adxaltu nafsi nee na jël naa sama bopp wa jamee ahli ak mbooleem samay ñooñ muy sama njaboot yi ma denc ak samay doom ñëpp jël naa leen ma tàbbal leen ci jibay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii jay bi afdali wara la wax dil fadli moom mi nga xam ne mooy borom ngëneel jay bu nag poos mooy li nga xam ne li nit gën a fonk ci li muy ŋàbb ca la koy def poos mooy li nit gën a fonk ci li muy ŋàbb ca la koy def moo tax mu ne jël naa sama bopp jël sama njaboot samay doom tàbbal leen ci biir poosu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon daal man fu yonent bi jëm rek na ma fa jëme ndax alalam laa Sëriñ Tuubaa alali yonent yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam moo tax nee na jël naa sama jëmm samay njaboot ak samay doom tàbbal leen ci biir poosu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sopp gi nga xam ne moom la sopp yonent bi wax ne bañ ma dafalee ak sopp rasulullahi tegaatuma ci bëgg dara wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xéemamteefam wax na ne bu ma jamonoonte woon ak moom de damay topp ci moom fu muy doxee ma tëral sama lex muy jaar ci sama kaw wax ne sopp gi ma sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam far na mboolem sopp la neen du doom du njaboot du dara duy xarit duy mbokk du dara boole ci ne jël na boppam ak i njabootam ak i doomam yépp def leen ñu doon ak njot ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doyut mu ne jël na boppam akuk njabootam tàbbal leen ci biir poos yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom alali rasulullahi la fu yonente bi jëm rek jëme ko fa loolu nag lim ko jural mooy li mu wax ne aqsamtu billahi inni linnabi abada xillun wa hibbun wa ma abaahu yaa baahu nee na giñ naa ci yàlla aqsamtu la wax te Cheikhul Khadim bu waxoon te giñu ci yàlla billahi giñ naa ci yàlla inni linnabi abada ñaari mat muy xillun wa hibbun ab xaritam la ab soppeem la te loolu rek la bëggoon ndax loolu lim doon daj lépp ci ay coona ci di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko liggéeyal di ko kañ ak di ko bàkk yépp lim bëggoon rek mooy doon xaritu yonent yàlla Muhammad dem na nag ba yonent bi xaritoog moom moo tax mu ne aqsamtu billahi inni li nabi abada xillun wa hibbun maa ngi leen waatal ci yàlla ne man daal xarit laa ci yonent yàlla Muhammad waaye ab soppeem laa wa ma abaahu yaa baahu ba muy door a tàmbali dane woon nabiyunal Moustapha xayrul wara xaradi fii kulli shay'in wa ma yaa baahu abaahu yonent yàlla Moustapha mooy sama xememteef mbir mu mën a doon rek lu bëgg laay bëgg lu mu bañ laay bañ waaye nag dafa dem ba mu jigi mu ne wa ma abaahu yaa baahu léegi lu ma bañ rek loolu la yonent bi bañ bu njëkk dane woon lu yonent bi bañ naa loola tey nag nee na lu ma bañ rek yonent yàlla Muhammad bañ na loola kon loola li muy firndeel mooy xaritoo gi mu wax ne xaritoo na ko rasulullah mu ne giñ naa ci yàlla ne xaritu yonent yàlla Muhammad laa xaritam laa dem naa ba yegg ak moom fa xarit ak morom ja di yegg xarit boo seen ak morom ja kenn ku ci nekk sa merum morom rek ngay daw aku naqaram ñaari xarit yoo xam ne dañoo ànd te xarit ga dëggu ci seen biir seen diggante ñoom ñaar kenn ku ci nekk sa merum morom rek ngay daw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaritoo gim xaritoog Cheikhul Khadim nee na xaritoo gim xaritoog yonent yàlla Muhammad nee na lim ko jural mooy wama abaahu yaa baahu nee na man lu ma bëgg rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ na loola koo xam ne yow da nga doon seet lim bañ nga di ko bañ léegi nag moom mu wëlbatu ko dem ba ne loo bañ rek bañ naa loola xarit gu wér lay tegtale moo tax cofeel googu nga xam ne Cheikhul Khadim sopp na ko yonent yàlla Muhammad war na taalibe bu ci nekk di ko roy ci moom ndax nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam yubashiruka al baaqi
bi qati karamatan wa in kuntu an ardil madinati dhana yi nee na ko maa ngi fii ci Sénégal yaa ngi ca madinatul munawwara sama digganteeg yow soree lool waaye tagg yii ma lay tagg nag waxtu woo xamee ne yëkkati naa sama xalima di la tagg waxtu wu ma yëkkatee sama xalima di la tagg nee na tagg yooyu suñu borom mi nga xam ne mooy aji des ji daf koy indi ba ci sa bàmmeel ci madinatu munawwara mu di la ca bégal yu bashiruka la wax yu bashirukal baaxi nee na suñu borom dana yàlla mi aji des dana la bégal ci lu mu lay bégal bi xat yi ci sama mbind mii nga xam ne maa ngi la koy bindal karamatan ngir tere la ma ko wa in kuntu an ardil madinati sana yi doonte ne sori naa lool suufus madina soosé teewut maa ngi fii ci Sénégal waaye tagg wu may tagg rek mi ngi ñëw foofu ci yow di la bégal ci sa biir bàmmeel loola nag dañuy wax ne koo sopp ab soppe mu sopp la suñu borom amul ci kaw suuf kum gën a bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul kum gën a bëgg ci kaw suuf sallallahu alayhi wa sallam am na benn borom xam-xam bu baax bu ñuy wax Serigne Sam Mbaye rahmatullahi alayhi wa radiya anhu yàlla yërëm ko te gërëm ay jëfam dañ ko mosalaat ci benn waxtaan ne ko dafa am nit ñuy wax ne Serigne Touba Cheikhul Khadim li tax mu am garaatu xaadimu rasul mooy dafa jéggi daraja yi ñuy wax maqamatul yaqin nga xam ne dafa am juróom-ñetti daraja yoo xam ne xëy na waxtu wi duñu may ñu mën koo toj waaye xëy na ëllëg mën nañ cee dikk juróom-ñetti daraja yoo xam ne moom la ñu tuddee maqamatul yaqin nga xam ne amul benn góor yàlla boo xam ne da nga yegg ci yàlla te maqaama yooyu jéggiwoo ko Sëriñ Sam ñu laaj ko ne ko Cheikhul Khadim jéggi gim jéggi maqamatul yaqin yooyu moo tax mu nekk xaadimu rasul mu am garaatu xaadimu rasul te xaadimu rasul ñi jamonoon teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn rek lañ mës a dégg ñu di ko ci tudd ñu di ko tudde muy Kaab ginnaaw kooku déggaatuñ kenn ku ñu tudde xaadimu rasul ba ci Cheikhul Khadim ci lañ ko déggewaat Sëriñ Sam ne leen jéggi gim jéggi maqamatul yaqin taxul mu doon xaadimu rasul ndax am na yeneen nitu yàlla yoo xam ne jéggi nañ maqamatul yaqin te taxu leen a am daraje xaadimu rasul waaye nag sopp gi mu sopp yonent yàlla Muhammad ci jamonoom suñ borom dafa yër mboolem xoli jaam ñi nga xam ne ñoom la jamonoonteel mu gis Sëriñ Tuubaa gën cee sopp yonent yàlla Muhammad mu tànn ko def ko xaadimu rasul kon ndeke sopp gi mu sopp yonent yàlla Muhammad ba cofeel ga bàyyeetu ko dara bàyyeetul ci xolam dara lu muy bëggee la neen moo tax suñu borom tànn ko def ko xaadimu rasul muy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola nag xaritoo gi yàlla xaritoo moo ma ko waral ndax Sëriñ Tuubaa neen inni lahu abdun xillun wa xibbu nee na man soppe bi yàlla laa xaritam laa ginnaaw bi ma doonee ab jaamam inni lahu abdun nee na jaamu bi yàlla laa waaye nag wa xillun xibbu ab xaritam laa ab soppem laa yëmu ca de waaye nee na wa huwa li xillun wa xibbu rabb nee na xaritu yàlla laa waaye ab soppem laa waaye nee na yëmuma ca loola yàlla mi nga xam ne mooy sama borom ma dib jaamam moom moo ma waxaat ne ma seedeel na sama xarit nga xam nga nit mën nay wax ni diw sama xarit la diw sama xarit la diw sama xarit la te deesul mos a dégg diw moomee ne diw sama xarit la waaye nag su Sëriñ Tuubaa dane inni lahu abdun xillun wa xibbu ab jaamam laa xaritam laa soppem laa waaye wa huwa li xillun wa xibbu rabb moom it nee na ma ab xaritam laa nee na ab soppem laa nee na it nangul na ma sama njaam dégg wa huwa li xillun sama xarit la wa xibbu rabb sama soppe la waaye nag nangul na ma sama njaam ndax nee na sama borom la te loola mi ngi ko amee ci sopp gi mu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa nee na darajati bilantihay tartafi wallahu lii bilantihay yantafi
nee na suñ borom yëkkatil na ma sama daraja yëkkatil na ma samay maqaama yëkkati na sama mbir moo xam ne duutu am fenn fu muy yem li fi ak asamaan a ngi fi suuf di fi nekk darajey Sëriñ Tuubaa di gën di yëkkatiku lam daa wax ci ay jamonoom sama démb ju ne sama tey ju nekk gàcceel na sama démb loola képp koo xam ne xam nga ni mbiru Seexul Xadim di doxee xam nga ne tayam ju nekk gàcceel na démbam léppam lu mu mën a doon rek dañ naan tay gën démb te loolu nag jubóo gi mu jubóog yàlla xaritoo gi mu xaritoog yàlla sopp gi ko yàlla sopp ak nangul gi mu ko nangul ak njaamam moo tax Sëriñ Tuubaa am daraja ju toll noonu ci yàlla darajati la wax bilante xëy tartafi sama daraja day yëkkatiku jëm ci yàlla te duutu suufee mukk bilante xëy du jeex mukk wallahu lii bilante xëy yantafi nee na yàlla mi nga xam ne mooy borom njariñ di an naafi nee na ba àddunay tukki du dañ mukk ci di ma jariñ dëkk bii nga xam ne bi mu koy sanc ci ay mbaari nger la ko sanc woon mbaari ngeer ay ngeer lañ dajale defal koy mbaar mu sanc ko dëkk bi ci loo xam ne 1888 la woon 1888 la fi nekk ba 1895 di juróom-ñaari at yoonu géej gi taxaw mu génn fi dem liggéey li boromam tabaaraka wa taala nga xam ne kon li mu am ci dëkk bi lépp juróom-ñaari at la mu génn ci dëkk bi dellu siwaatu fi bi mu génnee dem Jolof sanc fa kër tudde ko Daarul Baari yi moom la ñuy wax Mbàkke Baari waaye ma ngi ko tudde woon Daarul Baari yi ndax Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim du jëfandikoo lenn aada wépp tur wu muy tudd moo xam ci nit lay doon moo xam ci dëkk lay doon ay tur lay doon yoo xam ne yu ko yàlla di tànnal la Tuubaa gi bi mu koy tuddee Tuubaa suñ borom a ko tànnal muy ak garab goo xam ne ma nga sax ci aljanna alladina amanu wa amilu salihati Tuubaa lahum wa husnu maab gaa ñi nga xam ne gëm nañu yàlla gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jëf-jëf ju baax Tuubaa lahum wa husnu maab ëllëg texe ñeel na leen ak mujj ko rafet garab gu nekk ci biir aljana ñu di ko tuddee Tuubaa moom la ko yàlla tànnal mu tudde ko dëkk bi bi mu génnee dem Jolof sanc fa kër tudde ko Daarul Baari diir bu gàtt la fa def ci lu toll ci juróom benn weer yoonu géej gi taxaw mu dem bi mu sancee dëkk ba nis tuuti la way juróom la nijaayam ji ñuy wax sëriñ Bosoo bi nga xam ne moo ko njëkk a dalal jàng bi mu matee dal jàng moom la ko sëñ Mor Anta Sali boole mu dalal ko jàngal ko tuuti jël ko jox ko beneen nijaayam maanaam nijaayam muy Tafsir Mbàkke Ndumbe nijaay la ci sëriñ Bosoo bi mi nga xam ne mooy nijaay Cheikhul Khadim moom moo ko jàngal bala tajji dana ashad nas mu jóge fa mu génn àdduna mu dellu si kër sëñ Mor Anta Sali ay yeggale fi alxuraanam kon dëkk bu muy sanc rek yàllaa koy jox ndigal mu tudde dëkk ba na nga xam ne ni la dëkk ba war a tudd kon bi nga xamee ne jóge na ci Touba ci 1995 diggante 1995 ak léegi téeméeri at yi tuuti la teg te dëkk bi kat réew mi nga xam ne fi la dëkk bi juddoo nangu nañ ne ginnaaw capital bi dëkk bi mooy dëkk bi gën a mag loola la muy tegtale mooy ngërëm lu ko yàlla gërëm ak sant gum ko sant ak nangul gum ko nangul ab liggéeyam ndax li àdduna di yaatu dëkk bu mel ni Touba deesul dox ba gis ko fenn ndax dëkk bu réy nii nangami millions yi nit man faa dëkk doo dox ci mbedd ba tasee ku yor mégo cigarette nit ki mën na fee judd ba nekk mu kàllaf du mos a bëtam du mos a tege ci biteelu sàngara dëkk boo xam ne doo dox ba gis fi auberge dëkk boo xam ne doo dox ba gis fi hôtel dëkk boo xam ne doo dox ba gis fi baar bu guddee boo tëddee bu fekkee ne am na lenn lu lay tànqal ay jàngi xasida lay doon tañ ne mooy deuxième ville ñu di ko tuddee une ville sainte loola war nañ cee xamee ngërëm li nga xam ne yàlla gërëm na ko Sëriñ Tuubaa moo tax mu ne darajati bi leen taxee tartafi suñ borom yëkkati na sama daraja te daraja ji duutu suufe mukk wallahu lii bi leen taxee yantafi nee na suñ borom daf may jariñ njariñ loo xam ne du dog mukk mooy lim ne sama démb ju nekk
sama tay gàcceel na ko. bokk na ci ngëneel yi ko yàlla defal nee na darajati taalu walay sa tanxafit nee na yàlla yëkkati na sama daraja te duutu suufu mukk fa man naxaa minal wara xaf di xufit nee na koo xam ne da yëkkati gi yàlla yëkkati sama mbir sax naqari na la. yàlla dana la wàcce ba nga yegg si ci suuf te du doo yëkkati ko ba faw darajati la wax taalu nee na sama daraja yëkkati ko na walay sa tanxafit te duutu suufi mukk fa ma naxaa koo xam ne dafa jóg fa ma naxaa minal waraa koo xam ne jóg na ci nit ñi ngir lan xaf di mu bëgg rek lu suufeel sama mbir xufit nee na kooku yàlla daf koy suufeel te dootu jóg mukk waaw ndax xam nga ne mbiram yàlla ko yëkkati ginnaaw yàlla ko yëkkati te ci coobareem la ko yëkkatee ak ngërëm lu mu ko gërëm beneen jaam boo xam ne jóg nga ne mbirum sëriñ bi warta yëkkatiku nee na suñ borom daf lay suufeel te dootu jóg mukk. kon mbokk yi lii lañ amoon ci waxtu dañuy teg foofu sunu baaraam incha allah bu ëllëgee ñu ñëw ci yóbbulu màggal dellu siwaat ci may yi nga xam ne suñ borom may na ko ak liggéey yu sell yi nga xam ne liggéeyal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. لك سكري لجنة بمدادي أنت ربي وكنت لي بودادي لك سكري لجنة